salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañuy topp suñu formation Python en wolof tey ñëwaat nañu yéen ci benn cours boo xamante ni bu am solo la ñu tuddee ko les fonctions fonction mu nekk loo xamante ni lu bëri la te da nga koy utiliser lu bëri ci sa programmation moo xam Python wala beneen langage la léegi ñu définir fonction mooy lan wax tamit syntaxe bi maanaam naka lañ koy bindee ci Python ok syntaxe léegi fonction ñu ni est un bloc de code par exemple mën nañu wax benn bloc de code la. bloc de code boo xamante ni mën nañ ko appeler waa que l'on peut appeler voilà mën na nekk benn bloc de code bu ñu ko waxee mooy suite d'instruction maanaam ko code yi nga xamante ni dañ ko def ci benn bloc par exemple mën nañu wax ni lii bloc de code la par exemple bu ñu defoon if 9 égale à 10 lépp lu nekk fii rek par exemple lu ñëw fii rek bloc de code lépp lu ñu dugal fii bloc de code lu ñu fi dugal ba mu fees ñu naan bloc de code voilà wala instruction léegi définir nañ fonction mooy lan syntaxe maanaam naka lañ koy bindee ci Python voilà langage bu nekk am na spécialement naka la ñuy bindee fonction ni ñuy bindee fonction ci Python bokkul ak ni ñu koy bindee ci Java wala JavaScript wala PHP voilà léegi Python naka la ñuy bindee fonction da ngay def maanaam mot clé bi lañuy njëkk utiliser boo paree nga def nom fonction bi maanaam nom de la fonction wala nom du fonction ok léegi nga def nom bi def entre parenthèses def 2 points voilà léegi lii mooy syntaxe bi léegi fii ngay def instruction fii moom lu la neex mën nga si def instruction voilà instruction par exemple 1 ba instruction n voilà lii la ñuy bindee fonction maanaam da ngay def mot clé def nom fonction bi def entre parenthèses 2 points def say instruction ci biir boo paree bu nekkee nag da nga bëgg afficher instruction yi nekk fii nii il faut nga appeler ko voilà foofu la ñuy njëriñu appeler bi di ñëw ci définition parce que l'on peut appeler par un nom wala avec un nom que l'on peut appeler avec un nom voilà léegi moom moo nekk nii léegi pour nga appeler ko da ngay def nii rek. nom fonction gis nga moo nekk nii boo defee nom nga defaale entre parenthèses mu daal di appeler fonction bi voilà léegi exemple bu ndaw bu ñu bëggoon def benn fonction boo xamante ni dalay afficher bonjour naka lañ koy defee voilà avec exemple ci lay gën a leere ñu def bonjour suñ fonction mi ngi tudd bonjour wala salutation waaw bu ngeen bëggee salutation ñu def nii def 2 points what the heck is it def print ñu def bonjour voilà léegi lii nii pour nga afficher ko nooy def foog nga appeler ko de léegi ñu xool ñu bañ ko appeler ñu xool lu muy indi ñu def Python fonction li ñu afficher gis nga afficher wul dara fii ci console vide la def voilà léegi ñu appeler ko xool salutation def nii enregistrer defaat fii fonction Python voilà mi ngi nii bonjour. léegi xam nañ fonction mooy lan mu nekk bloc de code wala suite d'instruction boo xamante ni mën nañ ko appeler ak benn nom léegi wax nañ leen nu ñu koy définir fonction en Python foog nga utiliser mot bi def nom fonction bi entre parenthèses def 2 points daal def fii say instruction voilà léegi vidéo bi di ñëw dinañ gën a xóotal ci fonction bi indi ci yeneen mots yoo xamante ni dina leen jariñ bu baax a baax merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel